alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima yéen sang yu baax yi ñuy faral di topp ci seen chaîne la message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte kontaan teewaat fii ci seen chaîne la message TV di jéggluwaat nag bu baax tabarkalla ci géjoon gee dugg si mu mel ni jamono bi dañu xawaan xat tuuti waaye rek comme xam-xam la ñuy waxtaane ci biir chaîne bi bu ñu defee émission ak bu ñu deful émission tabarkalla bu ngeen duggee ci la message TV benn vidéo bu ngeen ci jël message la buy jàllale aussi itam message la bu mën jariñ waaye ñu nuyu ñépp nag nammantikuwaat ak yéen moo xam ñi ñuy seetaan à travers ci monde bi yépp wala ñi ñuy seetaan ci biir réew mi yépp ñoo ngi leen di nuyu nag di leen safoo di leen baalu àq di leen ziyaare saa su nekk tey nag dañu bëggoon andi benn tomb bu am solo muy tomb boo nga xam ni dañu ko jagleel suñu mbokk soxna yi muy li ñuy tuddee règle wolof di ko tuddee mbaax muy deret boo nga xam ni dafay faral di génn ci jigéen souvent ci weer bu nekk jigéen dinay gis règle boobu di tax ñu di ko andi mbokk yi mooy jigéen ñu bari ñoo ngi gis règle waaye duñu xam bu ñu ko gisee walla waxtu wi ñu koy gis duñu xam ci seen wàllu diine lan la leen ci islaam wax waaye balaa boobu ñu jàngale tuuti règle mooy lan règle deret la buy génn ci jigéen waaye feebar du ko waral am doom du ko waral signe la boo nga xam ni dafay tegtale ni ku jigéen kii mat na mu kallaf te ku jigéen ki mat na jigéen te waxtu yooyu tamit bu àndee ak góor mën na cee jële ëmb lu tax règle boobu nag jigéen di ko gis ndax dafa nekk lu yàlla mooñaale ak moom ci dundam ba tax na kon gis bi jigéen di gis règle nañu bàyyiloo xel mbokk yi seetaan suñu mbokk soxna yi ne règle du feebar ci jigéen waaye lu yàlla mooñaale jigéen la tey nag ñu bëgg ci ënd ci côté charia dellu ci benn jigéen waxtu wi muy gis règle am na yu bari yu ko diine tere bu njëkk bi mooy jigéen buy gis règle islam tere na ko mu julli waaye nag saa bu réglam arrêté waxtu julli yooyu nga xam ni fekkoon na ko ci période règle bi sharia jéggal na ko maanaam du ko fay kon jigéen teggil nañ ko julli
ci waxtu wi muy gis règle tant que règle am arrêté wul teggil nañ ko julli gi. bu ñaareel bi mooy jigéen waxtu wi muy gis règle tere nañ ko tamit mu woor waaye nag foofu mu am benn différence entre julli gi ak koor gi. julli gi tànk setul du julli te waxtu julli yi ko fekk ci période règle bi du ko fay waaye bu dee koor gi nag période bi muy gis règle moom ko jigéen ki du woor waaye nag saa bu règle am arrêté ba mu set boolem bori koor yi nga xam ni am na ko da koy fayaat benn par benn. kon loolu mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. bi ci des tamit mooy bokk na ci ñu tere jigéen ci waxtu wi muy gis règle mooy mu laal kaamilu alxuraan fekk téere bi dafa mat ndax setul te alxuraan dafa set te dafa sell moo tax période bi nga setul dañu lay tere nga laal kaamilu alxuraan. léegi nag ñu ni bu fekkee ni daf la fekk yow nga di ci jàngale te période boobu yaa ngi gis sa règle wala mu fekk la nga ciy ngay jàng te période boobu yaa ngi gis sa règle su boobaa nooy def wala mu fekk la nga bëgg a jàng alxuraan noonu te yoroo kaamil bi moo xam da ngay muslu moo xam da ngay barkeelu ci alxuraan ñu ni waaw may nañ la nga laal ab jukki maanaam lu matul kaamil bu fekkee da nga ciy jàngale bu fekkee da nga ciy jàng bu fekkee da nga ciy muslu bu fekkee da ngay barkeelu ci alxuraan bi mooy période bi ngay gis sa règle itam loolu moom may nañ la ko nga di ko laal ci kaamilu alxuraan bi. bu ñetteel bi mooy jigéen ci waxtu wi muy gis règle tere nañu ko mu dugg li nga xam ni mooy jàkka wala juma. lu tax ñu tere ko ndax setul. loolu mooy ñetteelu point bi kon na ci soxna yépp bàyyi xel waaye loolu nag buñ ko waxee mooy jigéen ñi nga xam ni sopp nañu jaamu yàlla ba waxtu wu nekk ñuy bëgg di ànd ak jaamu yàlla yi waxtu juróom yi tabarkàlla ca mbooloo ma donte jigéen sax jullee ci këram yiw wu bare ngi ci ndax islaam moo daan ragal muy jonjoo ak góor ñi ci bërëb yu tedd yi pour muy bañ fitna di ca juddoo wala xemmemte di ca juddoo wala ñu def lu góor jullee ba pare te balaa delluwaat këram yàq yiwam ndax jigéen. bu ñeenteel bi itam tere nañu jigéen bi setul bu doon ni dafa dem Makka tabarkalla mu def tawaaf te mooy wër kaabatul musharrafa ci jamono moo xam ajam la loolu dañ ko koy tere ndax waxtu woowu tabarkalla setul. kon mu mel ni ñeent yooyu benn bu ci nekk jamono bi jigéen setul tere nañ ko loolu. bu juróomeel bi nag dellu ci yi ñu tere jigéen waxtu wi muy gis réglam te arrêté gul tere nañ ko mu sëy ci ak boroom këram. jigéen jamono bi muy gis réglam tere nañ ko mu def ci rapport moo xam boroom këram la moo xam keneen ku mën di doon loolu sharia xaraamal na ko mutlaxan.
soxna yi nag di poser ay question ni bu fekkee ni dañu noo tere ñu def rapport ak suñu borom kër yi ci jamono bi ñu gis règle ndax mën nañoo toggal suñu borom kër waaw dara nekku ci même bu ngeen setul man ngeen a waajalal seen borom kër ñam ñu ni waaw ndax bu ñu setul mën nañu bokk ak suñu borom kër kawlal waaw man ngeen bokk benn kawlal man ngeen bokk benn mbalaan man ngeen a def sax lépp lu aju ci wàllu bànneex waaye ba mu des sëy daal moom boobu moom tere nañu leen ko ngeen def ko ci période bi ngeen di gis règle te setagu leen ñu ni waaw bu fekkee ni sa borom kër mënul muñ nag bëgg a ànd ak yow ñu ni xaraam na mutlaxan yow mi soxnaam nga yombalal ko loolu ñu ni waaw bu fekkee ni soxna si moo mënul muñ nag ñu ni bu boobaa tam yow soxna si xaraamal nañ la mutlaxan xaraamal nañ yow ku góor ki xaraam na mutlaxan nga yombalal ko ki nga xam ni moom mooy sa soxna kon sangu yu baax yi ci point bu njëkk bi jàngal naa leen lan mooy règle jàngal naa la tamit ni la règle képp ku mu commencé di génn ci yow baye boo nga xam ni sharia togg na la jëf te mooy mat nga mu kàllaf soo defatee lu baax ñu bindal la ko soo defee safaan ñu bindal la ko wax naa la tamit ni la règle dafay génn ci jigéen bokk ci tabi'am bi ko yàlla bind te feebar du ko waral wax naa la tamit ni la jigéen bu dee gis règle am na yu ko sharia tere incha allah ci waxtaan bii di ñëw ñu ànd ak yéen nag ci jigéen bu fekkee ni dafa gis règle laata waxtu wi laata janta so te fekk julliwul woon tusbaar te gis na règle nan lay def bu setee ndax day fay tusbaar ji ndax day julli tàkkusaan di ngeen ko am ci waxtaan bi di ñëw jigéen bi règle am arrêté laata jant bee so ndax day julli tusbaar ndax day julli tàkkusaan di ngeen ko am incha allah ci waxtaan bi di ñëw jigéen bi nga xam ni julliwul timis laata fajara jot règle am arrêté ndax day julli timis julli gee di ngeen ko am ci waxtaan bi di ñëw jigéen bi nga xam ni laata jant bee so gis na règle am wala règle am arrêté na naka lay def ak ñaari waxtu yooyu incha allah di ngeen ko am fii ci seen chaîne la message TV ci waxtaan bi di ñëw kon ñu jox leen dig daje encore une fois ci seen émission diine bi ngeen di am di ci ànd ak seen chaîne la message TV seen mbokk seen xarit al oustaz Mouhamadul Moustapha Kane ci xarale gi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu